أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكون مديم بيري في الأنبياء لا إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله. ak jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara di jiital ci siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale baax liggéeyaa ko nam bi borom ku yokkul yaa wàññi yàlla amul kumpa sëñ di Khady Fall di ñaan suñu borom dooli ko yàggal lool te wéral ko mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek boobu ba léegi ñoo ngi ci liggéeyu ndogu yi fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci fi nga xam ne fi la ñuy waajalee ndogu yi kees gi ñu tàbbi nag mooy keesu gi ñuy taxawoo super bi te waa kër Serigne Ndiaye Roqe di ko taxawu ci ndigalu Serigne bi année bu jot nag ñu ñëw fii ngir gëstu liggéey boobu ak xamale leen lan moo waraloon taarixu bi nga xam ne mooy super bi loolu nag moo waral tey ñu toog ak suñu baay suñu lépp muy Baye Moustapha Seck di jàmbaar lool di ko xam ne mag ñi liñ koy wax rek loolu lay nettaliwaat loolu nag ñu ci am tawfeex bu baax a baax di ko fi fekk waxtu jotit ñoom ñi ñu dañu booleeg moom loolu nag moo waral Baye Moustapha tey ñu bëggoon a xam liggéeyu super bi lan moo ko waral mel na ne wax nañ ne ci jamonoy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bool yi ñu daan defar dañ ci daan boole ab super boobu nag mbokki taalibe yëpp bëggoon a xam lan moo waraloon taarixu super bi mu mel ne waa Sëñ Ndiaye Roqeya ñoom la sëriñ bi jox ndigal ngir ñuy taxawu loolu waaye gis ngeen tamit taxawaay bi nga xamante am nañ ko ci di teel a xëy si di teel a waaj gis ngeen boo duggee fii da ngay xam ne fii fu ñu waajal la ngir mën fee togg super bi Baye Moussa lan moo waraloon taarixu super bi ci jamonoy Maam Cheikh Ibrahima Fall ba léegi tey. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu sëñ Baara Soda Ndiaye ak njabootu sëñ Ndiaye Roqe gi mu àndal gépp ay rakkam ak doomam ak taalibe yi ak soxna yi mu njabootu lislaam di njabootu Cheikh Fall di ñaan yéen na yàgg ti wér waaw moom di sëriñ bi super bi moom li cosaanam mooy borom Touba daal moo woo Maam Cheikh Ibrahima Fall jokk ndigal togg ay ndogu ba mu ko joxee ndigul togg ndogu nag mu digg ci diggam bu rëy ba ne ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo ko ma ci defal toll ne tànk danaa la ci defal loo xam doo yàqu àdduna doo yàqu alaxira ab tànk nag muy dërëm bu ñu xaaj fukki yoon benn xaaj ba moo def tànk liggéey boobee nen ci Maam Cheikh Fall gën a dimbalee yéen ñëpp jàmm jëfandikoo wul baatub jox bu noon ku ma ci jox lu toll ne tànk ku amul loo joxe doo ci bokk waaye defal la wax ci xel mu rafet ci defal la digle ci lu rafet ci defal la xolli ab soble ci defal la xamba ak matt ci defal la raxas bool ci defal la lépp defal la kon liggéey moom ñëpp mën cee tàbbi. kaset yi nag ma ñu defoon di tourné booba moom laa yor rajo kaset nga xam te ne su ma réerul mbaa effacé wul mbaa mu kole dinaa leen indil kaset ma indi leen kaddu yaa Jabb Njaay nga xam te ne lu ma mag ñëw dama koy enregistré ba noppi ba wattu ko ba ku may bëgg ku ci bëgg a dugg bëgg maa constaté mën na diglu ki wax nga diglu ko yaa Jabb Njaay sëñ Njaay Roqe moo ma ni super ginaar boobee sëñ Ablaye Xaar Jóob mu lat yoor moo daa yenu saaku mburuma ñu yenu super ba topp ci super ba nag bàyyi Cheikh Tall Galo mu mag ak Cheikh Tall Galo mu ndaw ñoo daan togg super boobu ca waañu Maam Cheikh Ibrahima Fall woowee sëñ Ndiaye Roqe nag nii nag
bisuñ Tuubaa waxee ni maddaliya shari'atu mutahara man qaadali haqiqatu munawara shari'atu mutaharatu yàlla jox na ma ko haqiqatu munawara yàlla jox na ma ko noonu la ko suñ Tuubaa jëlee jox ko teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall muy shari'a ak haqiqa xatteb shari'a bépp saa maam Cheikh Fall teg ko ci loxo sëñ Njaay Roqee ma di ko atte mooy takk sëy yi sëñ Njaay Roqee mu tudd doom yi mu julee niiw yi mooy miraas aji dem ji waaw dama ni di tax naa leen paxtab yàlla nit sëy waajuram buñ ko takkee ci sharia mu judd ñu tudd ko ci sharia mu faatu ñu jullee ko ci sharia mu jóge fi ñu miraas ko ci sharia lu des ca moom nun waa ko Cheikh Fall nun nooy dëgg nit shariatu mutaharatu boole ak haqiqatu munawara bii nga xamante ne nag muy liggéey ba màgg bii ñu jël nga xamante ne sunu alal sunu bakkan inama amwaalukum wa awlaadukum wa anfusukum lépp lañu jël jox Serigne Touba liggéeyal ko Serigne Touba kon ñu jël loolu teg ko jëloo ko sëñ Njaay Roqee muy atti kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ci luñ fa war a atti ci diine l'islam loolu nag moo waral ki yor lu sell loolu yi te mooy l'islam di shariatu mutaharatu te ñu yaakaaral ne jamono boobu yaakaaral ne donte gun sëñ bi dina jëfandiku suy jëfandikoo ci suppir bi lay jëfandiku loolee nag ba léegi ñu yaakaar ni ki fi nekk sëñ Tuubaa tam bu dee jëfandiku suppir bi kañu jox jël l'islam di shariatu mutaharatu teg ko ci loxoom ñooñu buñ leen joxee lii ñu yaakaar ni moo doon li ñu war a jëmee ci sëriñ bi nga xam dañ naan kon togg yi liggéey bee super bi liggéey bi lii nag la war a jëm ci sëñ bi kañ ko teg ci loxoom mooy kañu yaakaar ak sell ci loxoom mooy kañu dénkan sari ak ci loxoom muy sëñ Njaay Roqee moo tax ñu jël super bii teg ko ci loxo sëñ Njaay Roqee sëñ Baara Sooda Njaay ànd ak njabootu sëñ Njaay Roqee yëpp di ko togg super bi daal cosaan la Cheikh Fall ko di ko togg ay doomam yëpp di ko togg sëtam yi di ko togg ba yëg si tey ñu ne ko super bii yaa ni ci doy tey te am na nañ njort ni donte kon nag ngay wax donte kon sëñ bi dina jëfandiku amaana ci super bi lañu gën a am yaakaar kon te koy defal ki gën da nga koy defal lu gën koy defal ko sell da nga koy jox ñu sell kon lu sell la ngoog bisimilah. kon sëñ Njaay Roqee daal moom jigéen woon na Cheikh Fall daal. lool da ci seen ci moom rek dafa saamam Cheikh Fall xam nga liggéey bi tax moo bari fee ca man waaye dafa amoon ñaar fukki ministre yoo xam ne ku ne da laa joxoon ab cër te cër ba mu la joxoon bokkul si cëru moroom sëñ Njaay Roqee la joxoon diine ji mu def ko atte mu jël sëñ Modou Lo jox ko ñaari quartier ya Madinatu Munawwara ak Makkatal Mukarram mu de mu yore ko ñu ne sëñ Modou Lo Cheikh Seef noonu la def ba cër yëpp mat dégg nga sëñ Massamba Ndiaye Wakke nag mag la wan maanaam jiite wu na kilifa yu bari waaye mu jox sëñ Massamba Ndiaye Wakke tam jël fos ya curi fos ya fos wu ñu mës a indi maam Cheikh Fall jox ko daara ñooy saytu fos ya nga xam te ne bu dee fos war a jëm ci sëñ Touba bu dee fos war a jëm fu mu mën doon moom moo ko yoroon noonu la def ba cër yi mat jël sëñ Yaaram Mbay jox ko kàddum jël sëñ Njaay Roqee jox ko atteb l'islam kon nag dafay xëyut waaye den ko mos a waxtaane kon jërë ngeen jëf. waxtu jot da ngeen di teel a xëy si te nekk ci soxna yi ak góor yàlla yi ba keroog muy sontu waaye tamit gis nañ ne tamit liggéey bu sell lañ koy liggéey ba ci gis nga liñ koy muuree yooyu yëpp ak liñ koy teg nga xam ne sëriñ bi day bëgg loo xamante ni bu ko yóbbu ci sëriñam day nekk loo xamante ni lu ñu saytu la loolu tamit mën nga ñu cee leer. waaw liggéey bi xëy bi moom comme ni ñëpp xëyee rek mooy ndigali sëriñ bi joxee rek ne ndog yi nañ koy teel taal heure bi ñëpp jóg la ñuy jóg ànd ak ñoom liggéey bi comme ni ko ñëpp defee daal ni ko sëñ bëggee daal si la ñuy dox ndax sëñ bi daa bëgg mu set sell te ñun nag bëggu sëñ bi dong la ñuy tànn te saa su ne si la ñuy xëy si la ñuy gont bëgguñu si leneen nag dañuy déglu sëñ bi rek lu mu ne nañ ko def ñu def ko lu mu ne nañ ko bàyyee ñu bàyyi loola loolu daal mooy ndigal li duñ ci yokk duñ ci wàññi ndigal képp lañ ciy déglu lu ñee ñu nañ ko def nañ def loola lu ñee nañ ko bàyyee nañ ko bàyyi ndax saa yu xëyee ba dugg si kër gi bala ñoo def dara ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yor liggéey bi dañ leen laaj liggéey bi lu mu laaj luñ ci war a yokk ñu yokk ko si luñ ci war a wàññeet ñu wàññi ko waaye ñun moom jëluñu si benn responsabilité boo xam ne dinañ ko waaye ndigal rek li ñu fi indi daal saa yu ñu xëyee ci la ñuy nekk ba ñu yeewaat ñu demaat ba suba ñu xëyaat ñëw waaw. la ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء